yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah wax nañu xadis boo xam ne xadis bu neex la bu am solo la lool ci lii ñu dugg nii muy shahru ramadan waaye dama lay ñaan yow ci barke ramadan bi nga tasaareel ñu suñu vidéo bi foo ko mën parce que li ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax daanaka ci guddi gi lay tàmbali ci bésu tay bi lay tàmbali yenent bi dafa wax ci xadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw nekk ci Tirmidhi yenent bi mu ne première guddi ci ramadan mooy démb ñeel ñi commencé woor tey jii nga xam ne mooy samedi bi mooy tamit tey ci guddi ñeel ñi nga xam ne suba incha allah la ñuy tàmbalee woor ala yati xaal yenent bi nee na première guddi googu noonu mu ne yàlla dafay jéng shayatin yi ba pare tamit lépp loo xam ne daf leen doon dimbali ci ay bànneexu bakkan ak yu mel noonu yëpp yàlla daf koy jéng ngir barke koor waaye mu ne wa xulliqat abwaabu naar baatu xulliqat ni mu ko waxee ñiy dégg arab xam nañ yàlla dafa mel ni daf ko wax ci dogu ne buntu safara yëpp la ñuy tëj mu ne wa futtixat mu ne na wax wa futtixat mais dafa ne wa futtixat naka noonu tamit dañuy ubbi buntab aljana yi yëpp duñ ci tëj benn buntu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne guddi bu jot dana am malaaka buy woote ne hee yow miy def lu baax jegesil yokkal lu baax li ngay def hee yow miy def lu bon wàññil doy na bàyyil arrêté la ramadan jot na loolu liñ ciy déggee mooy yàlla dafay gën a kontaan ci kiy def lu baax waaye daf koy soof kuy def lu bon noo ramadan sax waxuma laak ci ramadan yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne walillahi utaqaa min an naar yàlla am na ci ñoo xamante ne daf leen di goreel ci safara mu ne te loolu guddi bu jot la du wut benn guddi ci ramadan mais nee na ramadan depuis tey ba keroog ñuy wori guddi gu jot yàlla dafa am ñoo xam ne ñii da leen di goreel safara dootuñ dugg safara ba abadan yàlla nañ ci bokk mais liñ ciy boole mooy li malaaka bi woote di wax naan yow miy def lu baax jegesil loolu moo la ciy boole yow miy def lu bon wàññil doy na arrêté dañu bàyyi xel bu baax ci weer wi du weeru seetaan ay théâtre wala ay feuilleton wala déedéet weer la woo xamante ni si tu aimes la lecture jéemal a lire am na ay livres yu bëri yoo xam ne daf lay jàngal sa diine daf lay bëggloo yenent bi ak saxaaba yeeg ñu baax ni dégg nga ki nga xamante ne aussi il y a d'autres choses à faire te fekk yu baax la na ci nekk wàññi caaxaan ak raytan bàyyi leen carte yi bàyyi leen lido yi bàyyi leen yooyu noonu nga xamante ne dafay yàq sa koor wala mu wàññi say yool amul benn njëriñ yàlla na yàlla sawarloo ci jaamu yàlla gi te nangul ñu ko maa ngi leen di invité ci journée ndaanaan day mokkal alquran démb la ñuy def premier jour ci éliminatoire yi incha allah mbir mi ñëw na ba pare le 16 mars bii lay doon ñu ngi leen ci invité yéen ñëpp ci seen teewaay waaye ñu ngi leen ci woo aussi ci seen participation 15 heures la ñuy commencé ba ndogu fii la ñuy ndogoo fii la ñuy reeree incha allah donc képp koo xam ne bëgg ngaa participer ci yooyu ci ndogu yi ci reer yi ci kado xale yi yëpp mën nga participer ci numéro bii ni affiché yàlla na yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillahi allah